daa gis yaayam buy nuyu nit wala muy may nit ndox day sukk dëgg la. muy xool loolu xam ne rek lii moom da ko war a def kon éducation dafa baax ci doomu aadama d'accord. loolu moom nag soxna yaayam yar na ko borom këram dolli na ko ak yar mama jaaga way dawlu bi tamit dolli na ko ak yar ndeysaan. waaw loolu la rek macha allah. muy sëtu Rasulullaay nag di sëtu yonent bi kon moom nii la mën a mel ndax sëtu yonent bi la macha allah. waaw xam naa ni gars yi merci si tapotage yeeg gis ngeen tey ki ñu dalal muy délégué Amar bu ñu waxee. waaw délégué Amar moom ku wax Wally Seck xam ne ni ku ko jege la. baa waxuma lu jàdd yoon rek déet ñu ngi wax sénégalais yi ngi toog di seetaan 4 000 et quelques personnes moom ñoo toog di déglu. waaw mais de toute façon. may café ci tarmus bi café waaw waxtaan bee ngi am solo waxtaan bee ngi rafet ngeen gën a tapoté rek. bu ko defee wallaay ndeysaan xam ne yëguñu ne laay bee ngi am dinañ ñëw suivre. ba publicité wu ma ndox bi rek. non graaw loolu du problème loolu du benn problème. ok xam naa ni. bu ñu wax Wally Seck tey waxuñu waajuram bu jigéen. ndeysaan mooy jaaga yàlla na yàlla yërëm ko xare ko aljana ak moom Papa Thione ak bépp néew buñ fa fekk leen fee waaji fekk yépp nag. allahumma amiin boo ma doon wax waajur bu jigéen bu Wally Ballago Seck nu mu meloon. tarmus bi am na bu tàng ak sénégalais yi ak tamit doomam lan la def si Wally. mama jaaga nekk na fi ba jóge fi te mosoo dégg vidéo bu muy tongo wala muy wax lu ñaaw. nekk na fi ba jóge fi mosoo dégg vidéo bi muy waxee lu ñaaw baa muy tongo baa ñu dégg la ñu ne la mama jaaga dem na bërëb sàngam xuloo na fa wala nangam loolu éducation la boo déggee baatu mama jaaga lu ci ëpp yonent bi la lay ubbee baa mu tëjee ko man toog naan moom ci ay jotaay yoo xam ne ñu ci mel ni sëñ Asan Salaam ay nitu yàlla lañ ñooñu ci ñooñu la may duggloo ma ciy waxtaan ak ñoom ndax dégg nga baax na kon kooku soxna su baax la soxna suy topp mag ñu baax ñi li ñu def kooku ku baax la beneen bi mooy mama jaaga est-ce que xam ngeen ne comme ni ko nit ñi waxee daan dem ci ay morgue di toppatoo ay néew daan dem ci ay daara alxuraan di leen toppatoo daan dem ci ay prisonniers yi di leen toppatoo di yóbbu ay xéewalam te loolu nit musu ko wax te boo ko waxee mu merel kon man benn bis def social bi daal. mama jaaga daf ma sama anniversaire xam nga man moom ñoo bokk bisu anniversaire bi muy dund muy le 1er septembre anniversaire bi nga xam ne moom la fi mujjee fekkee bi mujjee def damaa woolu ba ma ñëw këram ma ñëw ñu toog di waxtaan ci mbiru waaleet booba coow yi ba ngi bëreet ay nàmbana yooyu noonu booba la Aldine Seck di doog a jël soxna seet yooyu xam nga wax ñu waxtaan mu jox ma benn enveloppe naan da am fu ma lay yónni enveloppe bi 1 million ci nekk ne ma sa anniversaire bi bëggoon naa laa toggal ay añ ma ne ko garaawul de maman ma daal may jox enveloppe 1 million dama la ma lay yónni ma ngi ci dëgg maa ngi ci fen te dama koy fekk ji xaw ma tey la xaw ma suba la bi ma ñëw mu ne man après dinaa la woo wax la fi kiñ koy jox ma jóge këram ñëw ba sama kër toog dégguma ko ma woo ko ma ne ko maman enveloppe bi kan laa ko yóbbul mu ne ma damaa xam ne bu ma la ko joxee sama wet doo ma ko delloo danga ma koy delloo moo tax ma jox la ko waaye yaa ko moom sama cadeau xam nga loolu tey yu mel noonu boo ko defalee doomu aadama loolu xol bu rafet moo ko man at yaatal te bu ko neexoon du ko ci fekk dëgg la jigéen ju baax la jigéen ju làq ngërëmal borom këram la di Thione Seck jigéen la bu làq ngërëmal ay doomam jigéen la ju làq ak ngërëmal ay doomam soxna la su bëgg yonent bi bu bëgg mag ñu baax ñi la kon kooku lenn rek moom laa xam ne ma nga ca mooy ma ngi ci loxoy yonent bu màgg bam bi nga xam ne moom la doy la woon muy Seydina Mohamed moo ngi ci loxoy Seexul Xadim am na solo donc gars yi ba léegi ñu ngi kontaan ñu ngi tey invité délégué Amar ci waxtaan bi comme ni ngeen ko xamee dugg nañ ci weeru koor souvent dinañ am ay émission dinañ fi invité nag ku ne incha allah rabbi daal di koy waxtaanee ci. waaw am na café sax ci calme bi nii yéen am ci rythme bi bu ko defee du ngeen di wéet ci TikTok bi ngeen di ñëw di mën a di déglu ku bëgg a laaj tamit. après Papa Thione it ku baax la woon. waaw moom it xam nga ñu ne sunu yaay ji ba pare bàyyi papa. donc moom it xam nga ñëwal si ñoon lan nga moom it Papa Thione daa am lu nit ñi umpule ci moom daa am lu mu ñàkkoon ci côté showbiz bi suñu borom fayee ko waale mu mottali ko mooy bayra bi te lu mu woy nag ma wax la secret Papa Thione woyam yëpp ci alxuraan ma ngi ci téere xam-xam yi ma ngi ci nekk na fi di way moom Papa Thione ba génn àdduna 2021 musul fecc day taxaw di way li muy way di jàngale am na wayam bu mu naan yéen xërëmkat yi taxawee leen ne ma waxat yéen loolu dafa nekk ci téere xam-xam
Papa Thione nekk na fi ba jóge fi daa kenn loon sëñ Touba moom ci boppam moom daa joxoon léppam sëñ Touba ba ay xasida yi sëñ Touba sax da nga daan taxaw di ko way muy ay mois yi boor yooyu te loolu ku xamul xasida yi mënoo koo taxaw di way kon kooku nitu yàlla la man bu ma neexee man délégué ma ni wàlliw la sama sañ-sañ la ndax su lu tax ma ni wàlliw la man am naa droit wax ko sama sañ-sañ la moo tax ma ni Papa Thione moom wàlliw la woon bu fi nekk te nit ñi xamuñu ko woon ndax xam nga Kaliphone est-ce que xam nga ne nekk naa ci armée 1 mois 10 jours chaque jour 9h laay xëy ci suba ba 19h di defar barabam bi mu nekk. balaa chaque jour ka jëfe balaa muy génn àdduna wala bu mu génn àdduna. bi mu génnee àdduna li waral tabax boobu naa la ko wax tey wa saaluwaale la nit ñi toog ci bi jouru sarax si jouru denc bi ba ca suba ga ñëpp toog am ko woowaale di waxat moom ci ay armée yooyu mu ne ko armée yi kenn rek moo ma fa doy pour tabaxal ma ko muy Modou Amar délégué waale daal di ñëw passe ma téléphone bi ne ma waxalat kii ma waxat kooku muy tons Pambay Gueye di nijaayam ma waxat moom mu ne ma noo gis pour bërëb bi ma ne ko mën naa koo tabax incha allah ci kàttanu yàlla ñu ne ma kañ nga ko bëgg commencé man leen suba ma commencé faa xëy saraxu Papa Thione